أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi dellusiwaat nañu ci jotaay bi nga xam ne yéen a ma waxal seen bopp ne da ngeen ko namoon muy jotaay ak ku tedd kii di Serigne Bousso Seck mu Daaru Salaam bés bi nag dellusiwaat mooy bés bi nga xam ne ci la ñuy màggalal Sëñ Fallu di Kazu Rajab ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab nga xam ne ñoo ngi koy màggal ci bés bi ëmb maanaam ci guddi gi ëmb bésu ñaar fukk ak juróom-ñaar muy tey kon di ñaar fukk ak juróom-benn di àllarba le 4 mai suba nag di ñaar fukk ak juróom-ñaar Sëñ Bousso Seck mbokki taalibe yi namoon nañ la muy Facebook muy YouTube muy ci internet bi ci boppam rek mbokk yi ne fu ne ci réew mi waxtaan yi ñu jotoon a dugal dañ ko bégee ba jamono ju ne ñu bañ ci sonn ñi ma ci soñ bu wér léegi nag tey ñu bëgg a ñëw waxtaan tuuti ci li nga xam ne mooy xew-xew bi ñu nekk muy Kazu Rajab bu ñu bëggoon bu nit laajoon lan mooy Kazu Rajab nan nga ko mën a tënkee tënk boo xam ne dina fa jóge xamati ko ba faw أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه شيخ المربي والغوث المرقي خاتمة المجددين وبقية العلماء العاملين شيخنا وسيدنا ومولانا وسندنا محمد بن حبيب الله المعروف بسم عبد الله وخديم رسول الله gannaaw bu nu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul sunu yaakaar àdduna ak àlaxira cant bu nu méngaleeg sunu bépp noo ba ilaa yawmi diin di wax bokk yi asalaamaaleykum sëñ Alsaan Kazu Rajab dafa nekk ay tënk yoo xamee ne nii xaraf yi ngay gis rajab moom shahr la shahru rajab bokk ci ashhurul xurum yi waaye Kazu Rajab nag boo xoolee ci xarafu hind kaaf ñaar fukk la zëjyin boobu muy rasin boobu juróom-ñaar la mu ñaar fukk ak juróom-ñaar mina rajab kazun mina rajab loolu mooy bis bi di bisu tey bi li mu ëmb ci ay ngëneel yi itam lu bari la xam naa li ñu ci tënk mooy damay wax ne dafa nekk xew-xew boo xam ne ni amatan lil muslimina xaasatan lil muridin maanaam jullit yépp ko bokk murid yi am ci seen wàllu bopp goo xam ne ñoo ko beroo ndax jullit ñëpp ñoo bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye Cheikh Mamadou Fadel naam jullit ñëpp ko bokk waaye nun murid yi nag noo ci ëpple loolu mooy amatan lil muslimina waaye xaasatan lil muridina boobu bu ñu xoolee Sëriñ Tuubaa ëpple gi mu ëpple ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba wax ne wa xaadali maa laa yakunu li bashar mawlidu afdalil baraya min bushar mu ne gane jamono gi ngeen ji mbindeef gane jamono làq naa ci mbégte moo xam ne laa yakunu li bashar benn bashar amu ko man Sëriñ Tuubaa kese maa ko am loolu mooy sababu Cheikh Mamadou Fadal feeñ ci waaye bokk na ci rek ngëneel lii weer wi ngëneel li kese la mu ngi ubbeekoo ci weer wu màgg woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko suñu borom yéege woon te mooy al isra wal miraj ni ko alquran nettale subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu al basir suñu borom wax ne subhaanallazi tudd naa sellu yàlla mi nga xam ne allazi asra bi abdihi laylan ki nga xam ne moo rañaane ab jàmmam guddi minal masjidil haram mu jële ko ci masjidul haram yóbbu ko ci masjidil aqsa alladi barakna hawlahu yàlla wax ne masjidil aqsa ñun yàlla ñoo barkeel la ko wër yonent yàlla Aysa fa la gane jamono xew-xew yu bari am na fa moo tax suñu borom wax ne jëme ko ci masjidil aqsa gi nga xamee ne ñun yàlla ñoo barkeel la ko wër waaye lu tax ñu def loolu al isra bi ak mi'raj bi li ñu ci jublu yàlla nee na linuriyahu min ayatina ngir ñu won yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lenn ci sunuy kéemtaan bokk na kon ci boo demoon ci Silkul Jawahir bu Cheikhul Khadim di nga fekk mu ci leeral lu bare bari ci al isra wal mi'raj xew-xew ay ajaib yu kéemaane yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na ko ci guddi googu le waaye li ci gën a yéeme rek ma tënk ci lu gàtt ngir ñëw ci Cheikh Mamadou Fadal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom da ko jëlee Màkk ci masjidil haram yóbbu ko masjidil aqsa ci Quds muy Jérusalem diggante boobu la ko jiitu woon booba avion amul oto amul giléem yi weer ak fukki fan lañ ko daan dox moo tax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yeewoo ba nettali loolu am na ci ñoo xam ne dañ ko weddi mënuñu koo gëm waxuñu sax mi'raj bi waaye isra bi rek moo leen njëkk a yëg te mooy jóge
rañaan guddi jógee Makka dem Xuds loolu mooy Israa Mi'raaj bi mooy jógee Xuds yéeg ila samawaati sax ànd ak Seydina Jibril alayhi salaam ak alburaax ni ko Sëriñ Tuubaa waxee suural amini mahal amini fawqal amini lil rasfiyaay mu ne yonent bi rañaan na sallallahu alayhi wa sallam mahal amini ànd ak Jibril ak al aminul wahyi fawqal amin mu war ci kaw al aminul buraax muy ñetti amin yooyu la loolu di kéemtaan bu yéeme moo tax mu tekke na nag xat baata yaxriqu tibaax bi layli xaasi daw bi faax wal anbiyaa bi tifaax laa xawfu bi takarumi waxtarramu wa karramu waxtarramu wa xaddamu wa karramu wastaslamu tawadduan wa azzamu li xadrihi almuxtarami tawaddau isa arrafu rutbatahu wa sharrafu liqaauhu wa tarrafu bil fadli wa taqadumi sëriñ bi nee na xat baata yaxriqu tibaax mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fanaan na di xotti déele asamaaw yi fi lay li ci guddi xaasi daw bi faax jubloo dëppoo boromam ngir wujj yàlla ci woote boobu mu ko woo wal anbiyaa mu ne te mboolem yonente yi bittifaaxil ulamaa yi ci dëppoo borom xam-xam yëpp laa xaw bu daje nañu yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi takarumi ci teddal ko mu ne waxtarramu warmaal nañ ko wa xaddamuhu ñu jiital ko wa karramu ñu teddal ko wastaslamu ñu jëbal ci moom tawadduan ñu toroxlu ngir màggal daraja yonente bi tawadduan wa azzamu li xadril muxtarami ngir daraja yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ñu warmaal ji ñu màggal ko daal di ne tawaddau mu ne toroxlu nañu is ngir arafu xam nañu rutbatuhu darajaam waxtarrafu rutbatuhu darajaam wa sharrafu ñu teddal liqaahu daje bi ñu dajeeg moom waatarafu ñu reconnaître ñu def i'tiraaf bil fadli wa taqaddum ci gën gi ko suñu borom gënal ak jiital gi mu ko jiital ci mbindeef nee na loolu yonent yi def nañ ko ci guddi googu la ci boo xoolee ci kéemtaan yu rëy xew na ci te mooy diggante asamaa su njëkk ji rek ak asamaa u dunya mooy bii ñu tiim nii digganteem ak suuf si doxub juróomi téeméeri at la diggante asamaa soosu ak sa ca topp juróomi téeméeri at la bu juróom-ñaari asamaa yi mat te diggante bu ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xeet ak xeet la fay dem day gëm rek su xoolaatee yegg fa asamaa su jëkk sa mu fekk fa yonent yàlla Adam alayhi salaam mu ànd ak mbooleem malayka yi asamaa soosu ñu màggal ko yëkkati drapeau yëpp mu jiite leen julli ñu sargal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jàll ci asamaa su ñaareel fekk fa yonent yàlla Aysa màggal ko ni Adama defoon mu jàll ci asamaa ñetteel ba fekk fa yonent yàlla Yuusuf mu màggal ko ak mbaa asamaa si sépp ak mbooleem malayka yi fa nekk mu jàll ci asamaa ñeenteel fekk fa yonent yàlla Idris alayhi salaam mu delluwaat def ni Adama defoon Yuusufa def ko ak Aysa ñu màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàll ci asamaawu juróomeel fekk fa yonent yàlla Haaruna mu ànd ak mboolem malayka yi asamaawu soosu ñu màggal ko mu jàll ci asamaawu juróom-benneel fekk fa yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam ñu def ni waa asamaaw su jëkk defoon ba ci juróom-benneel ba mu yéeg ci asamaawu juróom-ñaareel fekk fa Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam mu ànd ak malayka yépp ñu màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ànd ak Seydina Jibril nag ñu ànd jàll ba sidratul muntaha ba ñu eggee Seydina Jibril ne ko inna hada la muntahal xalaayiq mbindeef fii lay yem su ma jàllee leeru suñu borom yi dana ma làkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàll ci déelay asamaan yi ba egg ci xadaratu rabbaani loolu la sëriñ bi di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéeg na ba jege borom mam ni ko alxuraan nettalee nga xam ne suñu borom nee na dafa jege yonent bi sallallahu dafa jege yàlla ba moom di ko misaal ci diggante xoccu xale su ma daan naa fata daal la fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa mu dee jaamam ba la mu ko dee nga xam ne bu doon ci nit la ñuy waxal ci dégg rek déeyante moom li muy tegtal la mooy ñu jege ñee ba nopp gémmiñ di ca tege te suñu borom nag wuuteeg mbindeef yi ba nga xam ne duñ ko melal ci jëmm kon loolu aw dégg day laaj ayat yu bari ni ñu koy waxee rek suñu borom di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam inna lazina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna llaaha yadullaahi fawqa aydiihim nga xam ne kon loxo bi yàlla ngi sa kaw seen loxo tegtalewul ne suñu borom dafa niroog mbindeef yi di yore ay loxo waaye loolu li mu tegtal rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam la yàlla jiital ku ànd ak moom yàlla nga àndal moo tax sëriñ bi dagguma roq boobu waaye bi muy melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jiitu gi mu jiite dafa ko wax ne ko laxad jaa fi lqur'ani maa dallana ala taqaddumikal mu'til ataayil mukammil ñëw na ci alquran lu ñuy tekkale ne yàlla muy joxe may yow la jiital ci mbidee daal di wax ne laxad jaakum xad jaana maadihan lakum min allahi sila aliman wa fadli laxad jaakum dikkal nañu bàyyi ko ci yàlla di aw tagg ñeel la yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon mën Sëriñ Tuubaa tagg jii ma lay tagg tegtalewul ne yow li nga am ci ay ngëneel nit mën na koo tagg daal di wax ne
لا خصد عبد الذي قد حاز من شرف لأن ذلك آية كل مفتكر waaye xersan ala dikri xër gi ma xër ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ma di ko tàgg waaye fa kay fa yamdahu xalqun wa xaaliquhu ajran ti daa ahluhu fi muxtami suwari naka la mbindeef di tàggee koo xam ne yàlla mi bind mbindeef yi moo ko tàggal boppam ndax suñu borom moo tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu wax ne saraftu haaji liman yaqdil jamia bitul wa atawassalu bil mamduhi fi nuun kon li daal di wax ne saraftu haaji liman yaqdil jamia bitul wa atawassalu bil mamduhi fi nuun kon suñu borom moo tàgg yonent bi nuun wal xalam wa maa yasturuuna maa anta bi nihmati rabbika bi ma ñuun wa inna laka la ajran ghayra mamnuun wa innaka la ala xuluqin azim moo tax sëriñ bi ne koo xam ne yàlla mi bind mi def yi moo ko tàggi mi def yi day lott ci moom moo tax mu ne fa kayfa yamdahuhu xalqun wa xaaliquhu ajram tidaan lahu fi muhkami suwari naka la mi def di tàggee koo xam ne yàlla mi ko bind moo ko tàgg ci alquran kon man sëriñ Tuubaa laa xas daa abdi lazi xat xaawa min sharafin li am zalika aya kulla muftakiri jublumaa wàññi li mu am ci ay ngëneel ndax loolu lott loolu xalaatkat yi waaye xersan na ala dikri damaa xër ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ak it yàlla séddee ma tudd ko ak julli ci moom ndax nee na bi suñu borom bindee wali yi ba noppi daf leen a dajale ne man ne ma Ahmadu ma wuyu ko mu ne ma yow laa séddee julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ak di ko tagg moo tax mu ne zikru nabiil Moustapha bil madhi aw bi salaati xismati wa rebxii tudd yonent bi sallam di julli ci moom ak di ko tagg mooy sama cër te mooy sama tong yow mal xëy am ci la mu ñëpp di ñeeyee ndax buñu fàtte ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne inna awla naasa bi yawmal qiyaamati aksaruhum alayya salaatan ki gën a yey ci nit ñi ci man yawmal qiyaam mooy ko ëpp lu mu julli ci man te Sëriñ Tuubaa mooy ko ëpp lu mu julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moo tax bi muy taarif boppam nag ci Abdullahi wa Xaadimu Rasuul rek lay meral boppam waxtu nekk moo tax mu ne alhamdulillahi bila nihaaya kama lahu shukru bi ghayri gaaya wa salawatuhu bi xayri adadi maa salaamihi ala muhammadi wa alihi wa sahbihi wa baadu fa innani li zil jalaali abdu wa xaadimun lil Mustafa muhammadi bil madhi wa salaati tuulal abadi nga xam ne kon dafa mel ni xamuñu ko mu doon waaye mu jàngale moom ne maa ngi sant suñu borom di ko gërëm ak cant yoo xam ne amuñu fuñ doore amuñu fuñ yem di julli ak sëlmal julli ki sëlmal yu doorewu fenn yemuñu fenn ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne nag ak ci njabootam nga muy ahlul muy ahlul bayti ak sahaaba bi tedd ridwanullahi alayhim wa alihi wa sahbihi wa baadu ne gannaaw ba nag fa inna nii li zil jalaali abdu su ngeen xamul kii di wax ku mu doon kii mooy jaamu boromam te mooy xaadimu rasulullahi wa xaadimun lil Mustafa muhammadi bil marhi wa salaati tuulal abadi tey liggéeykatu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bu koy tàgg di julli ci moom diirub jamono koo xam ne li mu def ci moom gàcceel na mbooleem bindee fii ñu def ci ay salawaat antal karimu anal xadimu dëhëran wa diimu fiika sanaay waaw moo tax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow la yàlla gën a teral ci mbindee fi antal karimu waaye ana man si Ahmadou Bamba man lañ defal al istifaiya al xadimiya ana al xadimul asna moo taxoon mu ne ko antal karimu anal xadimu dëhëran u diimu diirub jamono fiika sanaay dama lay tàgg du ma tàyyi mukk ne tagg yooyu mën a tagg nag li muy bari bari mu ne suñu borom wajaal madaihi lahu wa salawat fawqa al ibadati maan wa daawat tagg yi ma tagg rasulullah ak julli yi ma def ci moom nañ ko def mu kawe mbooleem jaamu yàlla yi suñu borom defal ko loolu moo sabab mu demoon ba egg ci di wax naan wali jeexal te bi ka kullu shahri fawqa ibadatil wara fi dahri yow yàlla yaa ma defal weer wu nekk ma am ci lu kawe jaamu yàlla ak mbindeef yi diirub jamono mbindeef yi li ñu jaamu yàlla diirub jamono weer wu nekk la mate jaamu buñ ko tegee ci balance mu daaneel jaamu yàlla yeneen mbindeef yi diirub jamono wali jeexal te bi ka kullu shahri fawqa ibadatil wara fi dahri ñu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom defal ko ci guddi gi teraanga yu rëy rëy mu gën a tedd ci mbindeef yi waaye Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy asnal xadim xam ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam lu ci kenn xamul wax ci lu ci kenn waxul defal ko lu ko kenn defalul ba wax ne jazaau rabbi wa jazaul maahi xat arnayaaniya anil armaahi fay gi ma yàlla fay ci liggéey gi ma ko liggéeyal ci alxuraan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fay ma ko ci li ma ko doon liggéeyal bi ma ko boolee jarul soxlawu ma di yor ngànnaay wala dara fu ma jëm shakartuhu bi xidmatil mushaffa'i mustaghniyan bi sirrihi an midfa'i mu ne maa ngi sant suñu borom ci jagleel gi ma jagleel liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mustaghniyan bi sirrihi ma doy loo mbootum yonent bi waxul liggéey bi bu doon liggéey bi kon day wax ne mustaghniyan bi sirriha ad-damiru yarji'u ila al-xidma waaye bi sirrihi la wax kon ad-damiru yarji'u ila nabi sallallahu alayhi wa sallam kon ku yàlla jël mbootum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nu mu toll teg ko ci say loxo nga téye ko loolu mooy cër bi gën a kawe ci kaw suuf te Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo ko am boole ga faliya sirral masunallah xuban wala ilaha illallah asirul masun boobu itam ci wax na ne ci xadaratu rabbaani la ko bi mu njëkkee teew ci pays suñu borom la ko suñu borom jaglee ndax wax na ne xadartu mahal aqdaabi fi xadarati liqa wa xibtu bihim wa xibtu bihim wa shahidtuhu wahdi mu ne damaa ànd ak aqtaab yi teew ci pays suñu borom ye waaye ma faddu leen ànd ak suñu borom wéet ak moom
nee na fi ma wéet ak moom it barab la boo xam ne barab bu yaatu la boo xam ne ay géej ñoo ñu wër yoo xam ne ku lu suñu borom xamoon nu mu toll bihaaran muhiitan bil bihaari bi isrihi wa ilmi hawa ma kaana xabli wa ma baadi foofu la suñu borom joxe sërul masuun boobu ngay wax nag mu ne wa ilmi hawa ma kaana xabli wa ma baadi sama xam-xam laq la ma jiitu woon nga lu yàlla ma sa sàkk ba bisu keroog ma xam ko xamee fa itam lu yàlla sàkkati ba ilaa xiyaami saa dara dootuma leen booba nag la wax ne allamtanil xëy bi xataa surtout mun tabihan yow suñu borom yaa ma xamal xëy bi ba yeewu naa ci mboolem luy ñëw mooy sababu mu doon wax naan yaa malikal mulki lii wasaxta duuna jawan fil mulki wal malakooti dexre yàlla suñu borom boyal ko ci diggante mulkoog malakoot anwaar yëpp ak asraar yi Sëñ Tuubaa di ko ubbi xam la fa nekk bokk na ci xam googu mu xam gu yóbbaat feeñal na ko ci ay barab yu bari bokk na ci rek boo xoolee Matlabul Fawzayni bi ko Sëriñ Tuubaa di bind nga xam ne ci mbaarum ngeer la sëriñ bi toog di wax naan waxfir liman banaw binaa ahu rafi waxfir liman amarahum bi jamia yow suñu borom sama dëkk bi tabaxam bu yëkkatiku bii ñi ko tabax na nga leen jégal waxfir liman banaw binaa ahu rafi nekk ci biir mbaarum ngeer gis suñu sooroor bii ni mu toll suñu borom won ko ci rëy bu ba nga xam ne mënta ñàkk te dana am muy wax naan jéggaleen ñu koy tabax te booba ci mbaarum ngeer la nekk loolu ko xamul xëy baat mënu ko xam binaa ahul lati bi fadlika taala tabaxam bu gudd bii nga xam ne ci sa fallu mi la kawe te mooy Sëriñ Fallu bi Sëriñ Tuubaa di wax loolu boobu ci biir mbaarum ngeer la ko wax kon lu mu waxati lu nekk doomu aadama yi war naa xam ne nii lii wéree la wax yëpp wér moo tax wax nañu Cheikh Mamadou Moustapha Karim daan na wax ne mboolem li ma Sëriñ Tuubaa wax li ma ci gisagul laa gën a gëm ci li ma gis li ma gis li ma koy gëm-gëm li ma gisagul laa gën a gëm kooku xam na ko Sëriñ Tuubaa alhamdulilah kon nag sëñ Bousso wax ji leer na tontu bi leer na nañ ndax li ñu bëggoon a xam mooy Kazu Rajab mooy lan ban xew-xew moo ci amoon xew-xew bi leeral nga ko sallallahu alayhi wa sallam la suñu borom rañaane woon mooy noonu ñu koy faral di wax ne da ko invité woon ak ngan defal ko ca lam ko ca defal léegi kon noonu nga ko waxee amatan lil muslimin waaye xaasatan lil muridin kon foofu nag la ñu ñëw dugg foofu nag maa ngi bàyyi ba ñu agsi ci foofu nag kon asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi songaat beneen ñaareelu xaaj bi te muy xaasatan lil muridin bismillah